Hortense Diatta. Hortense Diatta Hortense nga ñëw fii nii si jumaa ji ñëw ci màggal Touba bi lan moo ko sabab d'abord. damaa ñëw ziare Sëñ Touba rek comme ñëpp rek ni ñu koy defee rek. je crois catholique nga. waaw catholique ta chrétien. lan moo gën a motiver tey nga ñëw ci 127e édition bi fii nii si Touba Hortense. non je n'ai rien. lan moo gën a motiver nga ñëw fii nii si Touba ci 127e édition bi. bon dañoo xam ne benn ñaan bi la rek ñëpp yàlla moo leen fi andi dañuy ñaan yàlla rek. fan nga jógee. man Kafountine Casamance. ok fa laa jógee ñëw fii ci ziare Sëñ Touba rek. dëmb laa ñëw dëmb laa ñëw. alors yow soxna si noo tudd yow tamit. man maa ngi tudd Catherine Diatta. Catherine. waaw kii sama rakk la ñoo bokk baay. waaw ñu ngi jógee ba Kafountine ñëw ziare sëriñ bi rek dañoo xam ne yoon bi daal dëkkul fenn ñaan fépp foo mën da dem rek mën ngaa ñaan waaw dañoo ñëm comme ñaan pour ñëpp comme ñëpp lak waaw loolu rek moo ñu àndee waaw. lan moo tax ngeen sol yére Vierge Marie. non maanaam dañoo bëgg ñi nga xam ne yoon dëkkul fenn ñëpp benn lañ daal xam nga ñu gisee ni dañuy xam ne ñun ay chrétien lañu waaye ñëw nañu ziare sëriñ Touba waaw ñi xam ne ñëpp benn lañ daal Sénégal benn la kenn mën koo xar ñaar. c'est la première fois ngeen di ñëw fii. waaw c'est la première fois ñu ñëw fii. naka ngeen gisee Touba. Touba moom neex na moom neex na dalal bi baax na waaw ku fu ñëw rek da ngay kontaan. alors kon dialogue islamo-chrétien réalité la fii nii si réew mi. réalité kay waaw réalité la réalité loo am la ndax ñun ñu ngi koy dund fu ñu dëgg sax ñu ngi koy dund waaw ñëpp benn lañ daal waaw. mais beneen yoon di ngeen ñëwaat. waaw ñu kay di ñu ñëwaat lay doon merci.